ayta ange bi la res dal la dim bismillahir rahmanir rahim yeen ma ko nek na fi bekk plus que 4 ñu ñu sétam fi ci à travers les tv tv ñu ñëw ñep di ziat ñep di balu ñep ak ci wër ko ñu ñep di ñaan yalla mu nangul ñu koor gi di ci waye def lu ci lu baax yalla ko yalla fay tay nak comme ñu ko doon defé sa suñu rek at yi wésu spécial de vous donné par fi nga xamné mom moy wa mbayam ñun diko défé kërëm fi ci maris vraiment tay né kon 4e peut-être 5e édition mo né kon tay gi laata nak ñuy tous dañ koy bayé rek mom mi nga xamné mom moy ndé bi vraiment gis nañ dal bi vraiment ndog yi riche na accueil bi rafet na ñu jox ko rek mo né mbokk tous ko gatt rek ñu ñi nga xamné ñu koy suivre fi à travers les médias TV TV hein. Wow, ya kana den gen biobi mais fini commencer rek moy tay nek jour spécial do même mën nañu wax sa yeg yeg à travers organisation bes ko tay parce que bo xolé en fait quoi les chaque année dañu gis yokuté chaque année dañu gis innovation rawati ñi nga xamné ñu la dar rawati ñi nga xamné ñu la ci japp wa bo xolé ñu def ci situation bo xolé wala ñu nek ci prime election suba moy election bo tina c'est vrai que suba moy election mais gis nga gaay ñu ñëwé ñu nga xamné sax dëggu ñu Dakar ñu dëggu ay somo ñu dëggu ba dëkk ba ñëw fété ci bës ba lool lo ci wax wa li ma ci wax moy yéne dëgg la rek parce que ñu ngi yag ci té bobu légui ala bi du am ci parce que ala bi ngay ala nak ko ci sa borom won xol na am na def ko mo def dama mëna dem dem mënu ma dem ko mais ala bi du ci sa té na li ñuy def ci ko mo def sa ñu ci ñu ko sa té ñu ci imaginer mais li ñuy def ci wa sama ñu ko ci jogal ñu dina parce que ma ñu dañu nek na ci tax yé ba sama mag ñu ñew so benen mag bu xamne suñu ñaari yaay bu ci ñaar baay suñu benen rak bo xamne ko ci suñu benen doom bo xamne suñu ñaar yaay ñoo bokku la sama rak yu gis na ñu bi ram ñoo ko le ah ñu la ñoo nañu wa fans club bi ñepp kepp ko xamne demul wota ji rek yaangi fi bu pare ñew aussi ñu nit sa asu ko ñu koy defal ñewé seen doom rek yalla debi tamit yalla bolu na borom keugum ni ma sha Allah ñu koy ñaan aussi yalla yalla yu ko ay fanam bu bu bañu ni am do am parce que mom ko mom ñu ko def bu bañu ni ñu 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 ko ñu ñu ko ñu ko dara sant ko ba ne fam lol du do ko ñu rafet ndé fam ñu sété sété ñu ndax ci kër ne mo moy borom dara moy partager ni gëna ka vraiment bu do nit ko baax sa journée sa ñu ñëw rek def ñu dalal kon ñu koy ziar bu ko ñëw au passage ku ñu ñëw rek moy déssan ndum
Les organiser. Espoir à l'âme d'un d'or fané n'yor harangari ma patma kangoyta ayon fomba yaglum bete bete boudwa malloche Espoir à l'âme d'un d'or fané n'yor harangari ma patma kangoyta ayon fomba yaglum bete bete boudwa malloche ndissane bété bété mbou do mar lo ndax ay bété bété am mbou do mariste lolou don lo rek nice mais tay bu fenn ke bo xolé bi ci tamen bi ci bété ñu fekk ken gi fess mais lolou ak fan sukule bam lolou lan la ah ñom sama compétence la ñu ma fan sukule bi lay jaar man na nek ñi katam ñi wéé ñom ñu sopp mais ma leen gëna sopp parce que ñom dañu am entente même tay buñ amu jox sax ñu ñepp ñu dajé ci goor bi def audio ngor ci mu tassa ci nek ko ci programme am si man ak ci keneen ko do man sax si da nga nek fans club rek ñu xam ko ñom dañuy japp dem tew waaw ko nak man ni ngay mbili man ni jox dara joyu ma dara ku ci xam passé ndax suma xew ñoo ci nañ sama lambu ñu ci mëna luma xew lu nekk bu ma gesto bu dé ñaar ci ñu ci am jot dina leen gis bu suma dem fenn fo xamni xeyna lettre la sax ñu jox mako man kessé ma dem sans ñom musta am ci aduna wa rawati na nak kuma novel mi ko ki daf ma jégué sa sun bokku mu parce que ñu ñoo bokku koñ momit sa sun daf ma jégué gis leen programme bi ñu def seen jof yo lepp ñu ñoo ci taxaw ma gërëmale aussi wa daru man yi bu baax ak wa jox yépp parce que ñom dama lay amal ngeerum go xamna sa su nek ko tok rek dina ko wax wa parce que ñu organiser na fenn té ko gis ko xalin ma may ñom ñepp ci jaar def seen alal mak du ay ciara lepp ñom ñoko def et aussi les petits gabul ñom ñepp tax mais ki da fu jégué sa su damay am yobante sax ci orel ba wo ko lepp ko mo wo tan té dama koy wo muy wacc taw mo ko continue dem jël ko ñew ko fu mu ko yoni def fayda te lo yépp mu non nañ ta mais lo yépp presque la ñoom mu fata ñu ñam ñoo fi nekk mo fi def président aussi ñoom nek ma ngi di gëreul parce que le bi daal bu ma limé da ngay jum rawate na lañu la président bi nga xamné mom mo créé won groupe aussi mom itam am na jaar ak sama esprit ñoom ko do jël ñoom ma sa bi ñap mën da may do fans yi fepp fans nek 100% ci gëna 100% bay lu sax do lay lu yeneul groupe yépp ñepp la gëna fans yépp fepp fans nek mo tax ko nga may leen sen boy bi nagam yu bo dunya ba mëna roo
Okin Vambelio, Kumhawa, Samran, Komide, Andim. Non, vous y portez le canadambe, oui, Dunia, Boman, Arogé. Okin Vambelio, Kumhawa, Samran, Komide, Andim. Non, vous y portez le canadambe, oui, Dunia, Boman, Arogé. Chez l'homme, non, il n'y en a pas pareil. Mais dans mes statistiques, c'est la première fois que j'ai vu ça. Qui le vote pour gagner, Hamel, pour gagner, Nanyan, pour gagner. La prise de la fille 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 faut moy am kuy falu ak ko du fal tepp ko yalla dem ko ngor gi dal nga xamne lol la yalla la jik te nga gor gor ci askan ni aussi ko fi dog la nga xamne askan ñoo la fal sa waret def li wa say waati jotey nga waati kenen ñaan lol la lolu ala ku alda ya am comme yalla mo fi def ay ngor ak lu ken xamu lolu rek ay am faut ken ken fal ki falu nak ñu koy ñaanal rek yalla ko Il fallait nous changer. Et moi, je suis en train de faire la vie.
tanki mo jog ni bu ma ci gisse luma gissou ci lambu di mom lay do kon manam dal ci tanki rek top li ban message ngay lancer ñinga am tane peut-être non nga bokal liguey bi wa ñi ma bokal liguey bi li nekk ci ma xel nekk seen xel rek parce que kuy liguey ku ne ñu gëdal ko tej nekk ay responsable ñi di sey ñi bayu ngay ñi bayu bay kon da am luñu bëgg nak ci liñu liggéey bu jaaxam pass rek bëgg taxaw té xéna nit ñi mënu ñu jappalé ñu rek buñu amé ay programme ni mais liñu yoré suñu kër ñu ñoko xam bu nekk suñu ginnaw ñu ñoko xam amna suñu ñoom né lepp lu dé sa kër ya ko ré moy kat ñu bëgg bari nak ñu gadd ay responsable té lolu fa ju ci lamb parce que yow bo waxalé tay bo féko 200 dañ sa ñoo légi nak est ce ñun mën nañ né sax jour ci ay fanweru bi né ay 80000 modul ma suma groupe mo ci 32 personnes bientôt mu nék 30 et quelques personnes parce que amna ñu wota ren bi pour moy ça est ce lolu man mën na nék ci ben lamb té aussi ñi engagé bo démolé ñuy wax lu nék ñun man ñaanuma yalla man suma groupe fi mu tollu ñu ñaanuma yalla engagé ben la ñaanuma ko sa yalla lolu mom wax du ko neex sax fo mu na dem nak dina ta su mo ko dem fo mu ta dem ki mu ko fay mu na nek ak ko parce que li nek suñu ginaaw mo bu doon mayan kesse mom muy oyal bu bop awlu bop na mom ak ñu ko sonu sax mais ay nit top la suñu groupe bi dafa metti da nga yore groupe yalla def lamb di tass amna ñoo xamne sax bu tay boy woy tay yow sa xel bu sa du nek ci lamb bi mom sit lu ñuy duggal ci marché parce que ñoo ñu ñew ñu pour mën dañoo ñew pour jëri ñoo dañoo ñew rek pour tay bo yow la ko xaliss dal manam nañ am rek dem lu lu li dem ñu sax ñoo mëne mais amna ñoo xamne dañoo ñew pour jaar buñ ko mëne ñu dem comme man jëri ñoo té lamb tas ay 20 et quelques personnes ngay ko ay 20000 dollars lolu ñatt la ci xaliss ak rapport ak li ngay fay hein xam nga lolu xaliss la def wala li ka kum gaay nak ñun dañu wax be son parce que tay xena sax buñu déggol suñu vidéo yu ñuy wax mon nañu ak ñu tay ñu am yeur mandé comme ñun amuñu fulay bolo pour wax né li mo fi nekk par force ñom ñu am yeur mandé dimbalañu comme lolu nak mu tané ko ku ci gis pexé bo xamné mu na la am ay sa kom kom ëlëk ak lu la avancer la nga dem ci lolu lay xalani kon dal mu nañ xal may lu limuy jël ni yalla def ci réussite bu baax lolu lay ñaan suñu manam ci studio yi